sama baay ñu ngi lay nuyu tur bi naka la. may jël waaw man li ma ciy wax mooy tabax yi ci boppam su fekkee ni mënoon nañ koo xaaj ci digg bi li nga xëy ni kenn nekku ci ñu def ko foo xëy seesu safisatul amaan la wa ilaa ñu def ko seesu boo xëy maanaam gendarme yi dañ fiy nekk muy kër goo xëy ni dafa nekkan kërug sécurité mooy li tane marché boo xëy ni du marché xamoo lu mu doon waaye nag looloot waxuma ko ngir ci kàddu ci jëme ko ci kaw dëkk bi ndax dëkk bi daa am borom man duma borom lii dama ko wax rek ngir teg ko fi ndax di ngeen noo laaj nun nag jataay bi nu nekk ci wàllu sécurité pour nu suñu liggéey noonu noonu noo ngi ci te fos nañ yéene kenn doon fi rax waaye nag ñee daal moom nga xëy ni mooy wàllu fii nga xëy ni kenn dëkku ca kenn nekku ca di ay duus yoo xëy kenn xamul lu mu doon tabax yoo xëy ngunu la loolu daal li ci gënal mooy nu xaajan ko siis leen ma ne remboursé leen ñu def ko kër Sëñ Tuubaa wa ilaa ñu def ko boog foo xamante ni sécurité lay doon jamono yi way def katu ñaaw te fi foofu la ñuy làq ñu foofu daal moom la ëppee waaw foofu daal fi la ëppee ci li ñu ci xalaat ak coow li loolu yàgg na fi les ci wax lépp mu ne su ko wax lépp waaw ndax nit ñi dañoo jaxasoo te adduna bi dafa neexatul waaw liñ ci bëgg daal mooy suñu borom defal nu kaaraange fii ndax dañuy fii liggéey noonu te bëggunu kenn rax nu fii ndax bu nee gaar ba rek mën nañoo totaale ni gaar ba te déedéet fii bokkul ci gaar bi ndax fii marché njenn la marché njenn boobu bi sëñ Blaat Mbàkke bi mu ko joxee sëñ Baara Jenn bi mu ko koy liggéeyloo moo ko jox ci turam moo ko liggéey ba egsi ko fii yamale ko fi li ci des gaar bi la gaar bi moo ko jël liñ ci bëggan daal mooy kon ñu ci taxawal ñu def ko këru sécurité wa illaa bu ñu ko mënut ñu def ko boo kër Safiatul Amaan. waaw ñu ngi lay jaar jëwriñ tur bi naka la. Abdourahim laa tudd. Abdourahim ñu fekk la fii ci gaar bi mel ni ñàkk kaaraange dañ ko fi jàmbat naka ngeen ko mën expliquer fii ci gaar bi. waaw loolu moom dëgg la comme ni ko waa Touba gépp di dunde noonu lañ ko dunde te itam noonu lañ ko jàmbate waaye da nag fii la rawee ndax dafay am placement ba nga xam ne si seen nekkuwaay la fii ci biir gaar bi seen bari fii trop te dafa mel ne moom maanaam police ci boppam ni leen di jàppe noonu la ñuy dikkewaat mun xëyoon yëpp fi oto ba mu fees mën naa ne bu ngoon ni ñu demewaat noonu te ñu koy def ay xale yu ndaw la tey jàpp naa ne benn solution rek moo ko mën a jël sam fi brigade bu fi nekk way laa kun jàpp téye la way laa ñu jël fi tabax yi waaw bu fekkonte ne ni ñu bëgg a liggéey fii ci marché bii nii su fekkonte ne sécurité bi man des na mën a liggéey waaye sécurité ci boppam kenn mënut a teel a xëyte rawatina jigéen ñi fii la ñuy kat jigéen ñi ku xëy digg bëccëg laa wax digg bëccëg 1 heure 2 heures dañ fekkaat jigéen di leen agressé même góor ñi sax ñi nga xam ne si baana marché bii lañ leen kar di nangu seen i bagage mu nekk insécurité ba nga xam ne si métti na waa dëkk bi trop wax dëgg yàlla su fekkoon ne état mën na cee jël responsabilité dana dimbali waa dëkk bi parce que dañoo yaakaaroon ne dëkk mooy rawukaay yi ñëpp mais dafa dem ba léegi jamono ji dafa mel ne ku fi dugg da ngay am problème te nekk na la nga xam ne si ne wax dëgg yàlla métti na waa Touba gépp solution daal bëgg nañ ko ci première solution mooy génne fi tabax yi ba mu set wecc waaw buñ ko mënee def jàkk ñu def ko jàkk buñ ko mënee def kër Sëriñ Touba ñu def ko sama baay ñoo ngi lay nuyu bëgg a xam tur bi naka la. Fallou Niass. Baye Niass ñu fekk la fii ci gaar bi ñu def benn reportage ci ñàkk kaaraange ji ci dëkk bi fii ci gaar bi naka ngeen di dundee ñàkk kaaraange gi foofu. waaw comme ni ko waa Touba yi dundee rek ñàkk kaaraange moom Touba gépp la xëy na gaar bi seen tur daa gën a siiw rek waaye ñàkk kaaraange Touba gépp la gaar bi nag da cee raw ndax mooy rawukaay bi fu mu ne mboolem ku def njaaxum buñ ko tabalee fii lay wut si surtout tabax yu yàqu yi tabax yi moom fekk jëlee wuñ ko fi. kaaraange du mën a sotti ci dëkk bi ndax fu mu ne nii koo fi dàq kilomètre mën nga koo daw ci biir tabax yi boo duggee ci biir génn ci biir dugg ci biir génn ci biir te yow mi nga xam ne bu dee dañoo jël saalal yow mi ñu jël saalal ngay du tabax yi xalaatoo faa daw di fa dugg. mu mel ni comme noonu nga ko waxee est-ce que ñiy def ñaawteef yooyu police dina ñëw di leen jël si wala déet. dana fii ñëw mais boo toogoon fii police bi léegi oto bi jaaree fii balay oto bi jàll nga seen leen ñu jaar mbedd mi génn xàmme nañu oto police te it nag sëñ bi daanaka boo ko seetloo day xaw a mel ni police bi tamit xale yi ñooñu yitteelu leen waaw ñooñu daa mel ni yitteelu leen it ndax fu mu ne nii bu ñu leen fi jëlee bu subaa ñu del siwaat lan ngeen jàpp ne mooy saafara si pour délinquants yi jóge fi benn yoon. numéro 1 de mooy jëlee fi tabax yi moom tant que jëlee wuñu leen fi c'est samba booy duñu fi jógee. booy xoolal dama lay laaj naka nga tudd ak fan nga dëkk. Touba nga dëkk. fan ci Touba. Come on. Dëgg mu Touba Dakar. lu
tax nga ne Touba da nga Dakar kon looy wut Touba. kaman waaw dama fi am kër moom. da nga fi am kër mbokk. waaw lan nga fi def ba ngeen ñëwee lan moo tax ñu indi la fi. dara dama faax. da ngaa faax. da nga daan jàng. kaman waaw. déedéet jàng naa waaw. jàng alxuraan wala daara. jàng naa alxuraan. jàng alxuraan. waaw foo ko doon jàngee. kaman waaw Tëngéej. Tëngéej. waaw ana sa papa ak sa yaay Tëngéej lañ nekk. waaw lan moo tax nga ñëw fii. dara dama bëgg fàq. da ngaa faax. waaw léegi ñaata at bu ngi fi ñëwee ak léegi la. ñaari at. waaw. non yàggut de. yàggul. waaw bi nga ñëwee fan ngay tëdd ak fan ngay fanaan. kaman waaw ci benn kër meer laay fan. léegi ana kër mère boobu. nekkul fi yow. lan moo tax nga jóge fa ñëw fii. dara. ci boo fi ñëwee loo fiy def. fii. ba fi ñëw xamante gars yi rek. gars yi ñan la. sama boy. booy yi ñan la ñan exactement ak lu ñuy def ñoom. ñëw ñu waaw. bu mel ni dañuy mel ni dañ leen di fekk gars yi di 15 ak yooyu loolu yow da nga cee bokk wala bokkoo ci. bokk ma ci rek. kon lan moo tax nga leen di fréquenté. dara fréquenté ñëw sax dama fay jaaroon nii rek. xëy waaw. mais booy bi nee na yow da ngaa yow waxal nga sa bopp sax ne da ngaa faax. boy bi moom boy bi day war ko neex rek. waxal nga sa bopp ne yow da ngaa faax. lan moo la neex ci dund gi te nga bañ a dem jànge wala nga toog seen kër wax ma rek lan moo la neex ci dund gi sama sëriñ. dama daan naqaraat di ma dóor yu métti di ma def lu métti ma daw. ku la ko doon def. samay mag ak samay mbokk. sa yaay ak sa papa ñu ngi dund. waaw. waaw ñoom ñu ngi lay boobaak léegi gis nga leen bi nga fàqee ñëw ak léegi. gis naa leen waaw. gis nga leen. waaw est-ce que li nga nekk neex na leen. déet. ah lu tax nga nekk ci ba tey nag. dara. est-ce que lii ci nga fas yéene faatu. déet. waaw ndaw lu toll ne war a dem jàngi est-ce que lii baax na. déet. kon boo doon sàkku ndimbal wala saafara lan nga bëgg exactement. exactement. man liggéey bëgg naa liggéey. waaw mais boo dee liggéey boo bëggee liggéey da ngay dem ci nit ñi nag ñu mën laa jàppale mais boo nekkee fii ci fàqamaan yi ak boy yi foofu du la mën a utal liggéey aussi. waaw. kon lan ngay sàkku ci askan wi ci say waajur wala ci say mbokk pour ñu génne la ci situation bi. su ma mënoon génne dana génn. waaw bëgg naa génn. yow est-ce que tey ji bu ma bëggoon a ànd ak yow boo dem ci say waajur wala say mbokk pare nga pour ñu ànd. te man kay mën naa yóbbu sama bopp suñu kër. waaw léegi lu tax seen kër ak fii fan moo dàq. suñu kër moo dàq de. waaw lu tax nga préféré fii police ñëw jàpp la yóbbu la sonal la est-ce que mas nañ laa jàpp sax. police. waaw. dañ laa jàpp bàyyi la. waaw. fàttali ñu tur bi. Thierno naka. Thierno Ndiaye. Thierno Ndiaye. waaw ñaata at nga am. kaman 15 ans. 15 ans jërëjëf Thierno.